de moo tax mag ñu baax ñi naan aduna dafa gudd tànk boo ko waxee xale nag te xam-xamam guddul aduna dafa gudd tànk boo ko waxee xale nag te xam-xamam guddul njàngam soriwul du xam looy wax. xam nga prison ak dee kenn yéenewu ko kenn sa noon sax doo ko yéene déedéet mais ñaari at ci ginnaaw ñenn ci ñi nga xam ne nii yoon a ngi dal ci seen koow ñenn ku leen fekkoon ñuy nelaw nga fëgg leen ne leen Ousmane Sonko mii ñuy toroxal di ko jàmb bés dina dox ba képp ku ko tooñ yoon dina ëlbateku dal ci sa kaw daan la teg la ay alamaan bu laajee tëj sax ñu enfermé la ñaari at ci ginnaaw laa wax dina naqaree gëm de waaye nag àddunaa ngi nii lii mooy àdduna réew mi dina dox ba nga xam ne dina toll foo xam ne ku dëng daal nañ la jubbanti waaw réew mi foofu la toll buñ